asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Codice della Strada ñu ñëw rek indil leen quelques leçons ci argomento bu njëkk bi muy définizione generale li ñuy wax utenti deboli della strada mooy ñi nga xam ni dañ leen war a moytu maanaam ñi gën a néew doole ci strada bi nga war a def ci ñoom attention bu baax a baax bokk na ci persone anziane mooy màggat ñi nga xam ne seeni at daa bari mu ne quando le persone anziane attraversano la carreggiata persone anziane yooyu jamono yi nga xam ne ñi ngi jéggi carreggiata bi bisogna tenere presente che potrebbero non fare adeguata attenzione ai veicoli mu ne danga war a tenere presente maanaam danga war a bàyyi xel que ci ni ñoom mën nañoo bañ a moytu véhicule yi waaw ki nga xam ne dafa màggat mën naa ñëw ba ci strada bi di jéggi te du xool du bàyyi xel oto yi ñëw vero beneen bi vero la tamit dafa wax ni quando le persone anziane attraversano la carreggiata jamono ji nga xam ni ñoom ñooñu ñi ngi jéggi carreggiata bi bisogna tenere presente danga war a bàyyi xel che potrebbero fermarsi improvvisamente al centro della strada mu ne danga war a bàyyi xel ci ni ñoom mën nañoo dem ba ci digg carreggiata bi taxaw fa jékki-jékki rek taxaw doo xam lan moo leen dal ñu taxaw fa è vero beneen bi vero la dafa wax ni quando le persone anziane attraversano la carreggiata màggat ñi jamono ji nga xam ne ñi ngi jéggi carreggiata bi bisogna tenere presente che potrebbero non guardare né a destra né a sinistra mu ne danga war a bàyyi xel ci ni ñoom mën nañu bañ a xool ndeyjoor mën nañu bañ a xool càmmoñ ñëw rek jéggi saa ñu xool ndax oto ngi ñëw la ñëwul è vero beneen bi dafa wax ni quando le persone anziane attraversano la carreggiata jamono ji nga xam ne ñi ngi jéggi carreggiata bi bisogna tenere presente che danga war a bàyyi xel ci ni data la loro età ñoom comme seen at daa bari non reagiscono prontamente alle situazioni di pericolo bu danger amee duñ am réaction bu gaaw dañuy jekki de mën nañoo xoolee bi danger bi dal seen kaw è vero beneen bi dafa wax ni quando le persone anziane attraversano la carreggiata jamono ji nga xam ni persone anziane yaa ngi jéggi carreggiata bi non bisogna avvicinarsi troppo con il veicolo mu ne jarul nga leen di jege lool ak véhicule bi per evitare che si sentano minacciati pour ñu bañ a tiit jàpp ni dañu nekk en danger e reagiscono con movimenti pericolosi te loolu buñ ko defee mën nañoo def lu dangereux lu pericoloso ci ñoom è vero beneen bi dafa wax ni le persone anziane che attraversano la carreggiata persone anziane yi nga xam ni ñi ngi jéggi carreggiata bi non sono esposte a maggiori pericoli mu ne ñoom nekkuñ ay ci en danger bu bari perché la loro capacità sono esposte maanaam ñoom ñi ngi ci danger bu gën a bari perché la loro capacità visive ndax seen capacité visive maanaam seen gis-gis et uditive ak seen dégg-dégg non sono più eccellenti baaxatul waaw ñoom ñooñu dañuy dem ba dutuñ gis bu baax seen nopp yi du leer seen dégg-dégg du baax kon nga bàyyi ci xel bu baax a baax è vero beneen bi dafa wax ni le persone anziane che attraversano la carreggiata persone anziane yi nga xam ne ñi ngi jéggi carreggiata bi sono esposte a maggiori pericoli ñoom ñoo gën a nekk en danger perché potrebbero valutare male la velocità dei veicoli che sopraggiungono mu ne ndax mën nañoo xool oto buy ñëw duñ xam ndax mi ngi daw lu bari wala dawul lu bari mën nañ ko bañ a valutare ni ñuy xayma vitesse véhicule yi du baax loolu nag danger la loolu yooyu nag ñooy demande vere ci persone anziane mooy yi ma wax ni yi ci des ay falso la waaw da ngeen di fexe ràññee leen rek site bi nga xam ni moom la ñuy wax www.patentati.it boo fa duggee lépp nga fa ñu dem ci beneen catégorie utenti deboli della strada buñ paree ci persone anziane ñëw ci bambini al semaforo xale yi ne ci semaforo bi xale yi nekk ci semaforo mu ne quando vi sono bambini fermi al semaforo bu fekkee ndaam ay xale yu taxaw ci semaforo bi bisogna usare prudenza mu ne danga war a moytu in quanto potrebbero attraversare improvvisamente la strada ndax xale yooyu mën nañoo jékki-jékki rek jéggi strada bi appena la luce del semaforo veicolare passa dal verde al giallo bu semaforo veicolare bi jógee ci vert dem ci jaune par exemple xam nga semaforo vert veicolare mooy yow véhicule bi semaforo bi ngay xool bu jaune bu fekkee yow danga jub semaforo bi te exego da nga war a commencer wàññi si vitesse pour taxaw mais bu fekkee ba muy jaune daa fekk nga engagé incrocio bi mën ngaa dem léegi nag xale bi bu jógee ci rouge bi ñëw ci jaune bu jógee ci vert bi ñëw ci jaune bi rek nga xam ni yow mën naa am nga engagé incrocio bi moom mën naa tamit jéem a jéggi tali bi kon nga bàyyi ko xel bu baax a baax
beneen bi tamit dafa wax ni quando vi sono bambini fermi al semaforo bu fekkee daa am xale yu taxaw ci semaforo bi bisogna usare prudenza mu ne danga war a moytu in quanto potrebbero attraversare velocemente ndax ñoom xale yi mën nañoo jékki-jékki jéggilu ci lu gaaw la strada tali bi mbedd mi anche con il rosso même bu fekkee semaforo dafa rouge ritenendo che duri troppo maanaam semaforo yi nga xam ne mooy semaforo pedonale yi rouge mu jékki-jékki daw jéggi tali bi ndax rouge bi yàgg bi mu yàgg ci ñoom. beneen bi dafa wax ni quando vi sono bambini fermi al semaforo bu fekkee daa am ay xale yu taxaw ci semaforo bi bisogna usare prudenza da nga war a moytu perché ndax può accadere che si spingono a vicenda parce que ñoom mën nañoo nekk di buuxante foofu finendo sulla carreggiata te kenn mën na cee daanu ci carreggiata bi kon nga bàyyi leen xel bu baax a baax. beneen bi dafa wax ni quando vi sono bambini fermi al semaforo bu fekkee daa am ay xale yu taxaw ci semaforo bi bisogna usare prudenza da nga war a moytu bu baax perché potrebbero scendere dal marciapiede ndax mën nañoo wàcc trottoir bi invadendo la carreggiata daal di dugg ci carreggiata bi. quando ancora per loro il semaforo è disposto al rosso même bu fekkente ni semaforo pedonale bi sax dafa rouge mën nañ koo def. beneen bi dafa wax ne prima di impegnare un incrocio bala ngaa dugg ci incrocio prima di impegnare bala ngaa dugg un incrocio ci incrocio dopo che è scattata la luce verde del semaforo ginnaaw bu lampe rouge bu vertu semaforo bi tàkkee nga xam ne da nga war a dem mu ne bala ngaa def loolu nag il conducente deve attentamente attendere che i pedoni abbiano finito di attraversare la strada mu ne chauffeur bi daa war a xaar ba pedone yi ne ci strada bi jéggi ba pare mu soog a dem. yi ci des nag mooy demande false yi nga xam ne moo jëm ci bambini al semaforo ñeent demande 4 demande la. ñu jàll ci beneen bi ciclisti o pedoni. ciclisti ak pedoni tamit mu ne quando la carreggiata è occupata da ciclisti carreggiata bu fekkee ne ay ciclisti dañ ko occupé ciclisti mooy kiy dawal vélo o pedone mooy ki nga xam ne day dox ak tànkam warul dara per sorpassarli bu fekkee dana bëgg a romb è prudente mantenere un'adeguata distanza di sicurezza laterale mu ne dafay baax li gën a wóor mooy nga bàyyi distance latérale bu doy waaw bañ a sos ci ñoom lool. beneen bi dafa wax ni quando la carreggiata è occupata da ciclisti o pedoni fekkee carreggiata bi pedone wala ciclisti dañ ko occupé non è prudente sorpassarli mu ne wóorul nga romb leen se non si può rispettare una distanza laterale sufficiente bu fekkente ni mënoo respecter distance latérale bu doy. gis ngeen quiz yi li tax demande yi bari benn demande bi la ñuy jël di ko soppi di ko multiplier ndax bi wax ci kaw ak bi ci suuf ñoo yem mais niñ ko waxee ñoo xaw a wute mais benn demande bi la. mu ñëwaat ne quando la carreggiata extraurbana è occupata da ciclisti o pedoni bu fekkee carreggiata extraurbana bi dafa am cicliste wala pedone bu ko occupé è consigliabile suonare il clacson prima di sorpassarlo mu ne balaa ngaa ñëw ci ñoom pour sorpassare leen li gën mooy nga klaxonné ba ñu xam ne yaa ngi ñëw. loolu nag yenn saa yi ab nit def la ko nga jàpp ne def laa yëpp fekk code bi moo ko laaj mais nag extraurbana la wax nag nekkul ci biir dëkk bi mais fuori città. beneen bi mu ne il conducente che intende sorpassare ciclisti chauffeur bi nga xam ni dafa bëgg a sorpassare romb ab cicliste wala pedone che occupano la carreggiata yi nga xam ne dañoo occupé carreggiata bi deve usare molta prudenza mu ne daa war a moytu bu baax a baax. beneen bi dafa wax ni poiché la marcia dei ciclisti a volte avviene con leggeri sbandamenti comme yenn saa yi ciclisti yi bu nekk ci strada bi dañuy mel ni lu ñuy sbandaar yi déraper di dugg ak génn comme ñoom dañ koy def mu ne il conducente di un veicolo kii dawal ab véhicule te topp seen ginnaaw deve tener conto di tale particolarità daa war a bàyyi xel sbandamento boobu noonu in caso di sorpasso jamono ji nga xam ne mi ngi leen bëgg a sorpassare. yi ci des ñooy demande falso yi ñeent la moom tamit. ñu mujjee donne in gravidanza e carrozzina donne in gravidanza mooy jigéen ju tollu diggante carrozzina mooy pousse-pousse yi ñu def xale yi. il conducente deve consentire ad una donna incinta mu ne chauffeur bi daa war a may consentire permettre ab jigéen joo xam ne dafa tollu diggante di attraversare la strada senza metterla fretta mu may ko mu jéggi strada bi sans mu yàkkamti ko sans nga mettere ko fretta mais sans nga yàkkamti ko. beneen bi dafa wax ne bisogna usare maggior prudenza nei confronti delle donne in stato di gravidanza mu ne da nga war a gën a moytu nag jëmale ko ci jigéen yi nga xamante ni dañoo tollu diggante che attraversano la strada yi nga xam ne dañuy jéggi strada bi. gis nga fii dafa wax ni
donne in stato di gravidanza fee ci kaw mu ne la donne incinta mais ñoo yem. beneen bi dafa wax ne bisogna usare maggiore prudenza nei confronti dei pedoni mu ne danga war a gën a moytu nag jëmale ko ci pedone yi che spingono una carrozzina per bambini pedone yi nga xam ni dañoo yore pousse-pousse yooyu ñu def xale yi boo leen séenee nga def attention. bi ci topp dafa wax ni quando si parcheggia un veicolo jamono ji nga xam ne yaa ngi parcheggiare yaa ngi gaare ab véhicule è vietato ostruire eventuali scivoli del marciapiede mu ne dañuy tere nga dugg ci scivoli marciapiede bi maanaam fi handicapé yi jaar pour yéeg ci trottoir bi per non impedire il passaggio ai pedoni che spingono una carrozzina per bambini. non fii du handicapé yi mais fii pedone yi maanaam bu fekkente ni danga gaare sa oto trottoir bi mu ne bu ko dugg lu ëpp ba nga xam ne ki nga xam ne dafa yor pousse-pousse du am fu mu jaar almeno war nga fa bàyyi 1 mètre pour moom bu ñëwee mu am fu mu jaar. beneen bi dafa wax ne quando una donna in stato di gravidanza attraversa la carreggiata jigéen ji nga xam ne dafa tollu diggante bu fekkee day jéggi carreggiata bi non bisogna avvicinarsi troppo mu ne jarul nga koy sës nga koy jege lu bari bu ko jege lool kon il veicolo ak véhicule bi per evitare di spaventarla pour bañ ko tiital. yi ci des nag falso la. waaw defe naa demande yooyu fi la yem ñu yem fii ba beneen yoon incha allah jërëjëf.